asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi nga xam ne yéenay topp Asrar 313 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ci di leen sant bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ñu fas yéene dalal tey Serigne Modou Kimane Serigne Modou Kimane nag mi ngi fii ci cité Damel Serigne Modou ñu ngi lay siyaar ba Serigne Modou nag day yëngu ci wàllum ñaan moom nag ku ci yaat suñu borom may la tawfeex ndax ñi jëflante ak moom ñoo ko seede it kon loolu moom dañ koy seedeel waaw Serigne Modou tey nag ñu fas yéene laa dale fii fas yéene laa laaj ci wàllum ñaan yeeg yooyu xam naa ne ginnaaw doo nuyoo ba pare waaye naa la bàyyi nga nuyoo ba pare. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen dalal fii ngeen ñu fekk fi nga xam ne fi la ñuy fajee aajoy jaam yi mooy Dakaaru fii ci cité Kër Damel ñu bàyyeekoo nag ba Touba nekk fii ci Kër Damel di faj aajoy mbindeef yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Serigne Modou macha allah am na solo lool xam naa nag laaj bi may njëkk a commencé nag mooy damay seetlu jaam yu bari bu ñuy ñaanlu lan moo tax seen ñaan yi du nungoog yooyu lan moo koy waral moom laa bëgg nga kiyal moom. ñaan dafa amu yoon dafa am ñaari façon xam-xam yoo xam ne bokkuñ muy xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu leer xam-xam bu leer bu ñu ko waxee muy alquran ak hadis ak xasida waaye xam-xam bu ñuul bu ñu ko waxee muy béjjën tur deret ay ginaar ay fas yooyu ñooy xam-xam bu ñuul dëgg la nag ñaar yëpp daje nañ fi xam-xam bu ñuul nag mënuñu koo ñàkk jëfandikoo ndax am na si ñoo xam ne seen biddiw moo ko laaj waaye am na si ñoo xam ne seen biddiw li mu laaj mooy alquran bind mooy saafara seen aajo waaye ñee nag ay béjjën ak yu mooy saafara seen aajo boo xamee ne nag doomu aadama bi ñëw na am yitte dañ koy xool ba xam moom biddiwam fan la taxawee ci ñaari mbir yooyu suñu xoolee ba xam ne kii kat sunguf mooy liy saafara ay mbiram wala béjjën mooy saafara ay mbiram wala fas mooy saafara ay mbiram ñu jox ko wàllu googa mu jëfandikoo ko am la mu bëgg mais bu fekkee dafa nekk koo xam ne biddiwam dafa taxaw ci leer muy alquran wala hadis dañuy xool fa nga xam ne moom la ay mbiram dëppool ñu seet aajo ba mu yittewoo ñu xool la koy saafara jukki loola jox ko mu jëfandikoo ko na mu ko waxee dañ ko waxee bu ko defee ay mbiram daal di saafara wu waaye dafa am ñoo xam ne deesu leen ñaanal dafa am ñoo xam ne danañ leen ñaanal bu fekkee dangaa jóg jëm ci sëriñ bi pour ñaanlu sàmmal sa bopp ba set fexeel ba set ndaxte tey jii bu fekkee yow fonkoo set fonkoo jaamu yàlla kon say mbir alxuraan da ko mën a saafara yaa ngi tuur ndox ci mbedd yi doo wisu yaa ngi sëy ak sa soxna mënuloo sangu farat ba noppi bëgg a jëfandikoo alxuraan loolu mënta ne li tax ñaan tamit du jàpp buñ la joxee saafara si xamal ni nga koy jëfandikoo bul ko jëfandikoo fu am sobe bul ko teg te uboo ko ndaxte jinne day jéggi saafara te saafara su mu jéggi day daal di yàqu loolu bokk na ci li tax ñaan du nangu bokk na ci ñàkk gëm ak ñàkk weexal dafa bokk si ñaari mbir yoo xam ne dafa am solo te nit du ko bàyyi xel muy ngëm-ngëm ndax boo demee tey jii Inde da nga fay gis ñuy jaamu ay nag yàlla di leen ci fekk si la ko waral mooy gëm-gëm ga da ngay gis ñuy jaamu ay bant yàlla di leen fekk si li ko waral mooy gëm-gëm ga bu fekkee da ngaa jóg jëm suñu borom te gëmoo ko du la faale waaye boo gëmee wéetal ko sellal te gëm li ngay def xam ne lii war nga cee mën a am li nga bëgg yàlla daf lay fekk si kon noonu rek la demee ñi nga xam ne xam-xam bu ñuul nag liñ koy jëfandikoo bariwul dëgg la waaye mënta ñàkk ndaxte bakkan doomu aadama moom la suñu borom gën a bëgg boo xoolee doomu aadama bii mi ngi nar a loru te xam-xam bi rek moo ko mën a faj loolu mooy tax ñu jëfandikoo xam-xam bu ñuul kon dañ lay delloo kàddu gi bu fekkee am nga beneen laaj nga laajaat ko ñu mën cee ñëw. jërëjëf Serigne Modou loolu leer na nañ kenn ku ne daal ak lañ la war a ñaanale Serigne Modou ba tey sama ñaareel question bi mooy xam naa ñi ngi jëm ci wàllum football bi ak yooyu noonu Coupe d'Afrique ak yooyu noonu léegi yow lan nga ñu ci mën a baaxee ak yooyu noonu ak lan nga ci mën a jàppale Sénégal lan mooy avantage bi. ak ku man di doon moo xam siir nga moo xam équipe nga moo xam ku man di doon li sottal say mbir mooy ñaan addu'a silaahul muminin la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñaan mooy ngànnaay jullit
bu fekkee da ngaa jëm si réewum jàmbur wala sax ñu lay fekk si réew nga bëgg si ndam da ngay def ay ñaan. am na si nag ay tegtal yoo xam ne pour football la wala bépp kuy xëccoo ndaxte tey jii am na si secret yoo xam ne boo ko defee saa boo jàkkaarloog sa équipe bi nga war a football la moo xam ku mën di doon dañuy gëlëm spécial nga xam ne duñu xamante fu ñu nekk. bu ko defee yow da ngay mën a profité def li ngay def jóge fa. te it am na xew-xew yuy xew ci réew mi danañ ciy gis waaye du doon lu ñuy wax lii suñu liggéey nag danañ ko def. suñu liggéey mooy sa équipe day football nga dikk ba si kër gi nga ne ñu dama bëgg nga wax ñu nangam ak nangam kat boo ko defee danañ am ndam wala lan mooy xew si diggante bi. bu ko defee danañ ko listixaar naanal ko ba gis ci lañu ciy gis wax la ko. bu fekkee dafa am teq bii ak lu ko mën a saafara ñu nangam bii kat buñ ko defee di nga gis ndam waaye duñu wax dara ci li nga xam ne mooy écran ci wàllu googu. képp koo xam ne daal da ngay xëccoo moo xam football la moo xam lu mën di doon nag ak alquran moom maa huwa shifaa'un linnaas mooy saafara lépp. kon ñaan mooy lépp ak lu mu mën di doon daal boo si ñaan la bu soobee suñu borom da nga am la nga xam ne moom nga bëgg. kon dañuy yamale foofu laaj boobu delloo la kàddu gi nga laajaat li nga xam ne moom nga bëgg a laaj. jërëjëf sëñ Modou xanaa nga fàttali nit ñi fan nga nekk ba tey bu ko defee ku la soxla rek man la fay fekk si. ñi ngi bàyyi ko Touba dëkk bu sell ba ñëw fii ci Dakar ñi ngi fi nga xam ne mooy cité Kër Damel. bëri na sax ñu ko xam waaye teewul dañ leen koy fàttali ngir ñu ko xamut. bépp aju bu doomu aadama bi am bëgg mu saafaraw boo seetloo keroog yéen a ngi fekk ca àll ba fa nga xam ne fa lañ doon wutee garab yi. foofu ma taxawoon noonu ci juróom-ñaari xay yi ma waroon neewoon naa la lépp lu ma bëgg ci wàllum garab wala lépp lu ma bëgg ci wàllum sacrifice wala gàllaaj gu ma mën di bëgg su ma taxawee ci garab maanaam su ma taxawee ci diggante. sëñ bi xam naa dinaa la dox sax ndax foofu moom dama intéressé trop. loolu moom war nga ñu koo leeral moom ndax heure biñ gis nga jiw gi jaaxal nañu trop sax. dafa am yoo xam ne mer moo la koy tax a def soo ma gisee ma jóg guddi jëm si àll bi mer moo ma tax a jóg ndax duma am sama nit mukk ñu di ko toroxal wala di ko teg fitna. loolu duma ko def du boo gisee nit ñi jàpp ma sax bañ maa bàyyi loolu moo ko waral ndaxte képp koo xam ne dangaa nekk sama nit ba noppi ñu tëkku la moo xam police la tëkku moo xam sanoon moo la tëkku ku la mën di tëkku yaakaar ne kenn mënu koo tee def la mu bëgg a def. soo dëkkee ba ci man ma jug guddi solo noonu ma solo woon taxaw foofa lépp lu ma bëgg ci wàllum gàllaaj bu ci suñu borom àndee dama koy am. te nag lu ma mënul ci gàllaaj gisaguma ko lu ma mënul ci wàllum gàllaaj gisaguma ko dadi kay ragal yàlla fi nekk ba duñ def yenn yi. li ñu gën a sawar daal mooy doomu aadama ñaanuñ yàlla kenn feebar nag waaye li ñu gën a sawar mooy ku feebar ñu dindi sa jàngoro ba nga mën a jaamu yàlla ku wére di ñu faj la ba nga mën a jaamu yàlla. ndax suñu boroom bu lay jox xam-xam daf lay jaarale tàggat la ba nga mën koo dékk ba nga mën koo yor mu doog laa jox xam-xam. benn mu jox koo xam ne dana ko wax ba nit ñi jariñu si wa illaa mu jox koo xam ne du ko wax wa illaa tamit mu jox koo xam ne bu ko waxee du ko gëm. suñu boroom jox nañu xam-xam bi lu yàgg te amuñu ndigal pour feeñal ko. bi nga xamee tamit ba nga xam ne sart yiñ warlante woon ak ñi ñuy jëflanteel mat na ci lañu doog a génn xam-xam bi tasaare ko ba nit ñëpp war cee jariñu. dafa am yoo xam ne heure bu ne ak heure bi ñu koy wut. bu fekkee ne li nga xam ne mooy dox ci leer dañ koy wut bëccëg waaye bu dee ne jëflante rek moo la tax jug moo ma tax a jug man guddi laay jug jëm ci àll ba diggante boobu muy garabu xay dafa kon daal yow bu ma la déggee daal képp koo xam ne bëgg naa am kaaraange rek wala mu am ku ko aar rek na ñëw wut si la nga aar ko. képp ku bëgg am kaaraange moo xam ne ngaa nekk ci réew moo xam nekkoo ci réew mi garab yi maanaam gàllaaj yi ma la jox boo ko takkee na sa xel dal ba ilaa yow mi diini. amul lenn loo xam ne amul kenn koo xam ne mën na laa dog wala kenn koo xam ne mën na laa yàqal li nga bëgg a def. déggoo ma ne la foofu ma taxaw noonu su ma fa taxawee lu ma bëgg am ci gàllaaj dama koy am. lu ma bëgg a def ci wàllum sacrifice dama koy am mooy xay juróom-ñaari xay yoo xam ne ñoo bokk même barab foofu mooy sama place bi nga xam ne fa laay wutee ay garab
dëgg la nag sori na lool waaye jaral nañu ko kon dañuy taxaw foofu. kon sëñ bi ba tey xam naa ne dinaa la posé waat beneen question mooy ci wàllum seet yow di nga ci jëfandikoo di nga seetal nit ñi ci téléphone wala dañuy ñëw déplacé wu nan ngay jëflante ci wàllum seet. seet moom naa xam sa tur ak lépp loo mën di seetlu naa xam sa tur am na si yoo xam ne day aajowoo turu waajur yi waaye am na si yoo xam ne du ko aajowoo seet moom daanaka sax tey li ma si wax du bëri ndaxte ñi ngi bëgg a dépassé seet nag waaw ndaxte am na secret yoo xam ne boo ko defee rek lépp lu maanaam boo jàkkaloo nit ki lépp lu nekk ci moom da nga koy xam kon seet moom daanaka tey sama kàddu du si bëri. loolu kon mooy képp koo xam ne daal bëgg naa seetloo ak yooyu rek ñu jokkoo ak yow kon xam naa ni ba tey nag émission bi nag xam naa ni du tax mu kii dañuy ñëwaat ba beneen yoon rek ndax yow moom ci kër gi nga kenn ku ne xàmmee na ci kër gi la kon lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénkaane. li may tàggatoo mooy jullit dafa war a gëm ñaan dafa war a fonk ñaan ndax suñu borom bu fekkee ne yow doo ko ñaan daf lay mere te merum yàlla nag lu ne xañ na si boo gisee at mi weesu am na lu fi xewoon ñu naan corona lépp merum suñu borom la rek nañuy maytu am meram te di ko fàttaliku kon dañuy taxaw foofu ba beneen yoon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Modou Kimane tey moom lañ àndaloon ci jotaay bi xam naa ne incha allah dinañ àndaat ak moom ci kanam tuuti incha allah képp koo xam ne daal bëgg naa jëflante ak Serigne Modou Kimane na ñëw fekk ko fii ci cité Damel bu soobee yàlla li nga bëgg lépp dina ko am kon ñu ngi lay jaajëfal xam naa ne nag du tax ma bàyyi la ci wàllum football bi ndax xam naa ne ndekam Sénégal moom mi ngi jëm Coupe d'Afrique moom di ñu ci jox ay tegtal yu bëree bëri kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf.